mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café seen jotaayul 29e jour ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ko Ahlu Café TV ba léegi rek comme ni ko baaxu doptali saa su ne équipe bu café gi nekk nii ginnaaw ba nga xam te ni café gi noppi na macha allah ngi sunne ci machine bi fas yéene koo tàngal ngir yóbbu ko ci mboolem commission yi nga xam ne yàlla dogal na ñoo nekk fii ci résidence Xaadimu Rasuul ngeen gis noonu suñu Maam Mor Café Touba lay naan nekk noonu tamit di jàmbaar waaye jóge ba Mbuur ànd ko soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café ànd ko suñu Daam Café diiru li nga xam te ne moo di weer koor gi ba li nga xam te ne ñu ngi si coppaandaw bi kon ñu ngi jaajëfal baax a baax mboolem personnel bi xam ne yàlla dogal na ñoo nekk ci café gi suñu Massamba Ngoog nekk di jëri café gi waaye nag café gi nekk nii ñu jaajëfal baax a baax équipe bu café gi ci liggéey bu am solo bu sell bi nga xam te ni diiru li nga xam te moo di weer koor ñu ngi ko ànd ak soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café nga xam te ne mbokki taalibe bi saa su ne ñu ngi fii ñëw di jël si café barkeelu gi waaye nag ñu ngi jëlaale café yi nga xam te ni ñoo jëm ci commission yi di ko ngir di ko yóbbu balaa waxtu bi da ko jot ñu leen di jaajëfal baax a baax sëñ Saliou Ndour ak mboolem personnel bi nga xam ne ñoom lañ àndal waaye nag sàppa yi nga xamante ni moo di sàppa yi soxna yi nekk nii ginnaaw bi nga xamante ni nag ndogul yi daanaka lu ci des ay minutes néew moo ci des ñu ànd ko soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café mbokki taalibe yi toog nii ku ne tiim say kaas ak seen mburu ak seen tàndarma di taaxu li nga xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu fas yéene amal li nga xam ne moo di dog bi fii ci Touba résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam te ni moo janoog li nga xam ne moo di jumaa ji waaye nag suñu mbokk yaay faal yi nekk na ñun tamit ñuy jàmbaar waaye nag ñu jaajëfal baax a baax a baax rek soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café ci liggéey bi am solo bi nga xam te ni mi ngi ko ànd ak ñi nga xam te ni moo di mbokki taalibe yi am saa su ne waxtu bu jotee ñëpp fépp fu nekk waaye nekk rek da nga fay daal di bàyyi daal di ñëw fii fas yéene nag daal di ndogu si fii si résidence Xaadimu Rasuul bi nga xam moo janoog jumaa ji ngeen gis noonu bu ngeen ñëwee fekk ndaw yi soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café ñu dakk yir leen waaye nag dafa leen ñi nga xam ne moo di teranga yi ngeen gis noonu rek soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café nekk ni ñu ko ñaan baax suñu borom yàggal loolu tamit ko wér waaye nag mu deen nag mbokki boppam yi tarkalla soxna say Mbacké xaas mu ngi noonu gis noonu soxna Fama Seck jóge ba Sall moom tamit ànd ak soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café ci liggéey bi waaye sàppay soxna yi nekk ni nga xamante ni waxtu bi bu jotee kenn ku ne da ngay toog si sàppa yi tiim say kaas say mburu ak say tàndarma di taaxu li nga xam ne moo di waxtu bi incha allah ngir ñu fas yéene amal li nga xam ne moo di ndogu fii ci Touba résidence Xaadimu Rasuul waaye nag ngeen noonu sécurité yi nekk noonu tarkalla macha allah ñu jaajëfal baax sécurité yi macha allah ci liggéey am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy jàppale organisateur bi macha allah waaye nag Ahlu Café Touba yokku ba nekk noonu ku ne xam na tey jii nag moom tarkalla macha allah suñu yaay Fat Diagne nekk jiwriñ ci Ahlu Café Touba yokku ba waaye ku ne xam ne mooy jiwriñ ji ak soxna May Bousso ak soxna maam Diarra Mbacké suñ naar suñ maam Thierno suñ Xaadim waaye tey jii nag suñu yaay Fat Diagne moo aaye ndogu yi bu incha allah li muxtaar rek xam ne tey jii nag moom yaay Fall moo aaye waaye nag invité xaritam yi muy maam Diarra yi tarkalla ndax ko xam ko daara yi maam Diarra yi daara yi soxna Sagaan bi nga xamante ni moom la soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café dippee ki nga xamante ni moo di soxna Aïssatou Gaawaan waaye nag maam Diarra yi nekk nañ macha allah ñu toog toogaay bu jekk boobu noonu waaye lal yi moxtaare tarkalla macha allah ñu jaajëfal bu baax a baax a baax a baax suñu yaay Fat Diagne teranga yi am solo yi nga xamante ni tey jii nag moo ko indi fii ci résidence Xaadimu Rasuul ci Ahlu Café Touba yokku ba macha allah gis nañ invité maam Diarra yi donc ko xam ko ci maam Diarra yi kon suñu yaay Fat Diagne ñu ngi koy jaajëfal baax ci teranga yi am solo yooyu noonu waaye nag maam Diarra yi nekk ni ndax ku gis image bi rek xam ne ñii nag mooy daara yi soxna maam Issa Mbacké bi nga xamante ni moom la duppee soxna Aïssatou Gaawaan nekk fii ci Touba Xayra 2 tarkalla ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci toogaay bu am solo boobu nga xamante ni tey ji nag suñu yaay Fat Diagne invité na leen ngir ñu fas yéene ndogu ci tey fii ci Touba résidence Xaadimu Rasuul jotaayu 29e jour ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ko Ahlu Café TV waaye nag mbokki taalibe yi ba léegi rek ñoom ñu ngi nii toog tarkalla macha allah taaxilu waxtu bi ñuy tiim seen i mburu ak seen i kaas tarkalla taaxilu waxtu bi incha allah ngir ñu fas yéene amal li nga xam ne moo di dog bi fii ci Touba résidence Xaadimu Rasuul bi nga xamante ni moo janoog li nga xamante ni moo di jumaa ji waaye nag gis nañu tarkalla macha allah mbokki taalibe yi ñoom tamit rek saa su ne kenn ku ne yaa ngi toog tiim say kaas tiim say mburu waaye tiim say bisaab tarkalla taaxilu waxtu bi incha allah ngir ñu fas yéene amal li nga xam ne moo di dog bi te fàtte rek 29e jour la ci weer koor gi édition 2026 ñu ànd ko Ahlu Café TV ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café mi ngi koy liggéey waaye jëmale ko ci mbokki taalibe waaye jëmale ko rek ci am di jàmm yi kon ñi ngi ñaanal soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café suñu borom yàgg lool te may ko wér